acca jërëjëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee ku li koo xamante ne ni yaa ngi bàyyi xel Ndrep Info tey nag tudd la ñu wax Elimane Diop moo fiy tudd ñu ñëw fekk fii le président des jeunes amateurs muy promoteur génn samedi sortie bu am solo ñu génn ci samedi bi dugg ci dimanche muy combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne nii moo di Franc waaye combat Liss Ndiago ak ki nga xam ne moo di Lac Rose ak yeneen combat yi ci topp nee nañu leen pendant avant ak après dañuy waxtaanee làmb Gora maa ngi lay ziar. mais Mame Diarra maa ngi lay fay vraiment di nuyu téléspectateurs yi suivre yëpp à travers Ndrep TV di wax ni site la boo xamante ni maa ngi wax amateurs yi ni ci ñëpp abonné parce que ki ko moom muy Mame Diarra nitu làmb la di nit koo xam ne ku sonn ci làmb la koo xamante ne làmb rek moo ko tax a jóg vraiment muy site boo xam ne lépp lu ñu soxla ci information rek incha allah ku ci abonné lépp loo soxla ci information en temps réel di nga koy am incha allah rabbi. acca Gora ñu génn ci Franc Ama Baldé muy combat boo xamante ne nii dafa doyoon waar mu jug Ama Baldé ak fan la Ama jëm ak lan mooy préparation Ama ci combat yi ci kanamam wala Franc fan la jëm moom tam. waaw Mame Diarra ñu ngi may laaj ci lu ma sawar a wax parce que diggante Ama Baldé ak Franc ñaari mbër la ñoo xam ne ay mbëru capital lañ di ay mbër yoo xam ne ci gox yi ñu dëkk moment bi ñu toll ni bokk nañ ci gox yi tee làmb ndax tey boo nee Pikine da nga naan Eumeu Sène ne Boy Niang ne Ama Baldé ñoom Sokh doogu ñëw ñoom Prince mais boo nee Parcelles da nga naan Modou Lo ne Franc ne Gora Sock ne Papa Sow ñoom Talfa doogu ñëw kon tey yàlla ñaari gox lañ yoo xamante ni maanaam pépinière làmb sax dafa ne muy ay xale yoo xamante ni dans 2 ans 3 ans ñoom Ama Baldé ñii dañuy pousse ñeneen dañuy ñëw ñoom Franc dañuy pousse ñeneen dañuy ñëw kon ñaari gox la yoo xam ne ay goxu làmb lañ diggante Ama Baldé ak Franc nag combat la woon boo xam ne combat capital la ñaari mbër yi bëre ko ci ngor parce que man li ma wax làmb ñaari mbër bu ñu leen joxee contrat ñu jaay seen combat bu ñëwee nañ def fulla ak fayda ndam nag yàlla moo ko yor yàlla jox na ko Franc ñu koy félicité di encouragé Ama Baldé di ko wax ni ko da daan bëre ak ay nawleem di leen daan tey yàlla Franc la jox ndam démérité wul na defaruwaat entraîné ci waat mais di wax ne Franc aussi Ama Baldé ibal na ko benn porte boo xam ne tey ci biir VIP yi kenn mënatu ko bañ parce que maa daan Ama Baldé rek doy na ndam maa daan Bombardier doy na ndam kon tey Franc yegsi na digganteem ak Eumeu Sène ñor na digganteem ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ñor na digganteem ak Sa Thiès ñor na amatul benn mbër tey bu ne ci biir làmb boo xam ne mën nga bañ Franc Ama Baldé aussi ñu koy wax ne defaru te xam ne xale la pertegul dara na dem liggéeyu jiwaat te xool li ko manqué mu indi ko parce que ñun Ama Baldé bi ñu xamoon ak Ama Baldé bi ñu mujjee gis ça fait deux. après Ama Baldé daanu wax ji bari waru woon koo ne jël dañ koo tayle ñii naan ñi di flex bi ñi fa toogoon ñoo ko gën a dugal ci làmb ji est-ce que looloo doonoon làmb ji. waaw Mame Diarra xam nga làmb moom dafa nekk benn sport boo xamante ni tey booy départ mën naa la ni ñaari nit ngay gis ñetti nit mais bu sottee ñëpp ngay gis léegi làmb waxukaay dañu bari ku jóg wax Mame Diarra man mii di wax ak yow mën naa la wax ci Ama Baldé loo xam nit mënu la ko wax parce que yaakaar naa bi muy départ ci Oussou Ndiaye man bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo ko yóbbu stade ba muy départ di bëree mbapat fii Dalifort ñoom maalaw di ko tëgg ñoom maalaw birima bii muy àndal maa ngi toog bi muy bëreeg vie ba mbapatu asem maa ngi toog bi muy bëre ak séeréer bi mbapatu cosaan Abdou Salam ak Bayla tëgg ko rako Pape Sarr maa ngi toog bi muy bëre ak ñaari yaar fi nga xam ne mooy stade Ndiarème maa ngi toog bi muy bëre ak ñaari yaar terrain cosaan maa ngi toog kon ñun Ama Baldé mën nañ wax suñu kanam la départ ci làmb kon tey mën nañ wax ci moom parce que suñu rak la yàlla boole ñu ak ay magam man Papa Baldé moo nekkoon sama mbër Kër Fallaye mooy papa Jacob ñu ko daan fréquenté moom mu njëkk a yóbbu stade digganteem ak Matar Sylla suñu papa Ahmed Dieng tëggoon ko kon Ama Baldé ñun mën nañu wax suñu kanam la juddoo nekk xale bu ndaw yàlla def man Ama menuisier laa ko xamee bi muy nekk menuisier boobu takkagul sax ngemb Demba Baldé laa njëkk a gis mu takk ngemb ak ñoom Alaaji Mbay tuddoon Abdou Bakhoum numéro 2 ñu daan bëre bunt ko ñoom Xaarim Sarr Mbapat boobu Ama Baldé takkagul ngemb ba bi mu takkee ngemb yàlla suñu borom dogal li mu dogal ci moom muy nag xale bu am mérite parce que man li tax may wax ne xale bu am mérite la dafa fekk seen kër nekk baraak papaam bëre ba bàyyi bëre di xëy di toog ci buntu kër gi teg dam yee parfois laay nekk koo xam ne ku ko romb mu jox la sa wàcc waaye nuyu la saafonte ak yow Ama ñëw nekk xale bu ndaw ci mbapat la ko nit ñi commencé bëgg ba bi muy bëre ak Modou Lo Ama ñoru woon sax pour bëre ak Modou Lo yàlla def mu dem ba doon champion yàlla dogal li mu dogal ci moom kon tey bu fekkee dafa traversé ay moments yi difficile man li ma yaakaar ne loolu la nit ñi war a def ak entourage am mooy ñu koy woo di waxtaan ak moom parce que Ama xale la boo xam ne pertegul dara ci làmb am na ay moroom yi mu départ ndool tey ci làmb lii mu am tey ji ñooñu amuñu ko kon tey liñ koy wax mooy mu retourné wu dem defaru jiwaat entraîné ji te ñi nga xamante ne ñu ngi koy commencé di ko fréquenté muy ñi nga xam ñu ngay gis ci réseaux sociaux yi ñuy wax de gauche à droite ñu noppi te xam ne gis nga lutte
nit damay wax ni nit li mu liggéey rek lay fayoo Ama Baldé xale la bu toll ci buntu làmbam nañ ko bàyyi mu dem entraîner ji ànd ak staffam ànd ak ay magam mais làmb ngay gis tey jii koo xam ne ba muy départ kenn xamul fu mu jóge ay nit ñëw mu sotti ku ñëw dox ku jóg wax ku ñëw bokk lu ne nit ñi di ko wax mais loolu dafa ñaaw. acca foofu laay xaar Alaaji Gora mel ni staffu Ama Baldé dafa xajam par rapport ak yeneen staff yi Ama ku ñëw bokk Ama ku ñëw wax Ama ku ñu dëpp micro nga wax après nga chargé ko benn chargé boo xamante ne nii du lu mbër di yanu est-ce que jotul Ama Baldé génn Pikine dem ci beneen gox boo xam ne kenn xamu ko fa defaru entraîné nëbb boppam ba source bi ñëw ñu xam ne kii mooy Ama Baldé. waaw Mame Diarra li nga wax nii mën naa ci nangu mën naa ko nangu parce que Ama tey toll na ci niveau foo xam ne yaakaar naa ay cadre ñoo ko wër Ama maa ngi dégg ñu naan amul staff am na staff de. maanaam xëj na moom man erreur bi su ma koy joxee dama koy jox moom Ama Baldé parce que dama gis ne que tey xolam moo nekk ba fa yor xol bu yaatu nekk xale fréquenté ay xale ba mu màgg xale yooyu mu doon fréquenté ñooñu lay àndal mais ci biir xale yooyu muy àndal dafa am ay mag yu leen rax nag daf ci am ñoo xamante ni maanaam ci côté communication dañoo mal organisé parce que tey gis nga communication dafa am ku ko war a gérer man toog naa écrit Falaye Baldé ñu am koo xam ne dañ ko délégué ne ko yow yaa yor lépp luy communication muy site internet muy presse muy écrit muy presse en ligne lépp lu ñuy wax yow yaa koy wax mais kooku mën naa la wax ni la benn sortie la ko bu ñaari sortie ñi ci des yëpp ménager bi day communiquer mbër yi dañuy communiquer rakk yi di communiquer mag yi di communiquer jigéen ñi di communiquer góor ñi ku jóg wax te gis nga làmb dafa toll foo xamante ni làmb c'est secret nit mënoo paraanoo tey jii dara nga xëy soo balaa ngoon ñëpp yëg ko loolu àndul ak professionnalisme Ama Baldé mën na dëkk Pikine fi mu dëkkoon parce que nit ku ne la fal boo ko fàttee rek la lay folle doo ko xam te yaakaar naa Pikine ñëpp xam nañ ne base am Pikine la Ama Baldé mbooloo bi mu indi arène nationale bërki dem amul gul benn mbër bu ko fa indi koo xam da nga tëj stade bi wër stade bi ba am ñu des ñoo xam ñu ngi ci biti mën ñu dugg loolu c'est la première fois loolu nag li ko may mooy base bi mu am biir Pikine li ma koy wax mooy que ni tey na gën a defaraat toogaayam mooy na xoolaat ñi nga xamante ni ñoo ko commencé jàppale Ama Baldé am na ñu koy jàppale man xam naa ay intellectuels yu ko wër yu koy jàppale mais ñi ko wër nga xamante ni xolam moo koy tooñ bëggul dàq kenn bëggul kenn mer loolu moo waral tey jii nga gis li ko dar nii di ko dal mais nag nit day toll foo xamante ni moom moo am carrière am moom mooy bëre góor bu xëyee day dem tijji atelier am liggéey Ama Baldé moo yaakaar ci làmb pour teral ay waajuram teral njabootam lépp lu ko koy yàqal na ko jaral bakkanam pour loolu deñ parce que bu fekkee tamit da nga bëgg di xool luy neex nit ñi bañ ko mer ba yow sa carrière nar fi yam day laaj nag nga jóg xoolaat sa bopp loolu man laa koy wax comme conseil en tant que frère di ko wax ni ko na jël carrière am en main xam ne moom dafa am loo xamante ni làmb daf ko fay xaar te mbooloo bi ko topp bu ñu topp como xëy topp ko dafa am lu mu wane ba yegg si fii li mu liggéey ba yegg si fii nag yaakaar naa ne bu ci boolee fulla ak fayda ci côté entourage am ku war a wax ñu bàyyi ko mu wax ku warta wax ñu ne ko demal nga toog parce que écurie ñëpp mënuñoo waxandoo mais benn écurie boo xam ne ku nekkay communiquer bu ñuy jaaree nii ñuy jaar nii fuñ la natt fekk la fa mais lamb lépp yees la am na loo xam ne bu fekkee da nga ko denc muy secret nga génn ko teg ko ci internet bi mais buñ la reyee yow la comprendre nga Franc nag ñu koy félicité di ko wax ni ko fi mu teg tàngam foofu la parce que xale aussi bu tolloo ci lamb fi nga war a toll entraîné ànd ak ay mbokkam ñëw def fu la sayre yàlla may ko ndam du ñu mën lu dul di ko félicité man Franc damay déggante ak moom comme ni may déggante ak Ama Baldé suma frère la man na ci làmb comme en tant que président amateur yamala ñëpp mais gis naa ci moom loo xam ne fii mu teg tànkam su ko teggiwul maanaam jàppal ne Franc mën na nekk sax roi des arènes parce que nag làmb dafa wax ni la lépp secret la mais entraînement daf si jiitu ak nga xam fi ngay teg tànk am staff bu baax déggal leen tegu fi nga war a tegu. acca Gora ñu ñëw bërki Dembo Ndiaye ay làmb yu nekk suñu kanam ñu ne làmb du am lan moo waral làmb du am ci làmb ji am na moor bi sori na làmb ji mais ci làmb ji la ndax booy ñoo doon agressé ba rey ko ñu xëy génne benn dogal ne lii lañ bëgg mais jàpp naa ne dañ doon 18h et quelque ñu soufflé grand combat gis naa ci ñu soufflé grand combat ñii di xeex ak arbitre gis naa ñu soufflé grand combat ñu saaga borom CNG gis naa ñu def lii tey ñu ñëwaat bëgg ne lii moo fi am est-ce que ñëpp bokk nañu manko ne lii moo fi war a am. waaw Mame Diarra xam nga làmb dafa nekk benn milieu boo xam ni il faut nit ñi maanaam di xool intérêt général bi di bañ di xool intérêt personnel parce que làmb nekk na loo xamante ni bu ñu ko bëggee defar il faut ñu teg ay règlement yi nag képp kum dal sa kaw nga xam ne règlement moo dal sa kaw làmb bu ñu nee 18h 17 li mu tuddati 16h15 la ñu war a siffler premier combat am ñu ñaan bañ ne 16h30 ñu mayee 16h30 man jàpp naa ne bu 16h30 jotee war nañ siffler ak combat bu mu mënti doon et puis lamb Mame Diarra tant que dugaluñ ci mbër yéex a ñëw ñu disqualifié la yëkkati sa loxo adversaire mbër yi xamee ko noonu
lamb du réglé wu parce que gis nga mbëri aussi il faut ñu xam ne lamb ñi koy defar ñëpp ñoom la ñuy jàppale parce que ku ci nekk ci nit ñi am ngeen li ngeen di liggéey lu bokkul ak lu bëri mbëri ñoom ñoo yaakaar si lamb mais mbër ngay convoqué 16h mu ñëw 17h mbër ngay convoqué 18h mu ñëw 20h gis nga loolu tant que jóguñu ci CNG bi jógu ci di disqualifier mbër yëkkati loxo adversaire am combat ba jaaree fa mbër yi du ñu réglé parce que tey jii nii combat bu toll ni combat bi nga xamante ne mooy diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc gis nga heure bi ñu ko soufflé mën nga wax ni organisation bi dëgg la mais tamit mbër yi aussi seen gàllaaj yi dafa bari il faut ñu xam ne lamb du gàllaaj lamb li ci jiitu mooy ngay entraîner beneen bi mooy tamit gis nga tey li nga xam ne am na muy mort bi am li ko wut ci lamb chaque jour nga dégg agression ci mbedd bi chaque jour nga dégg crime kon nañu bàyyiwaat xel ne lamb créewul violence nit ñi ñooy def seen violence ci ginnaaw lamb boo xoolee ki ñu rey ñu ngi ko reyee ba PA yi ñu koy masaw di jaale famille di ñaan yàlla suñu borom xaaree ko àjjana bu ñu sañoon kenn du am problème mais nag lii xew man li may wax mooy ministre de l'intérieur mooy war a jël ay matuwaayam ñu gën a sécuriser dëkk bi amatul sécurité nit ñuy xëy ñëpp di liggéey ci insécurité li ñuy xëy ci li ñuy gon kon jot na ñu xoolaat sécurité dëkk bi frontières yi ubbeeku na fu neex waay jàll amatul xool boo xoolee sénégalais yi ñu ngi ci dëkk bi béninois ñu ngi ci dëkk bi ivoiriens yi nigériens yi façon race bu ne ñu ngi fi man gis naa ay race yoo xam ne ñu ngi fii HLM kenn xamul fu leen di identifier fu ne la ñuy jóge di ñëw di fanaan ci mbedd yi ñii ñu ngi gees ñii ñu ngi sàcc ñii ñu ngi def leneen te loolu yëpp tey jii mënoo ko identifier kon jot na li nga xamante ni tey mooy sénégalais yi surtout sécurité bi ministre de l'intérieur laay lancer un message solennel di ko wax ni nañu gën a jëlaat sécurité ci réew mi ñàkk sécurité rek moo waral li ngay dégg chaque jour yaa ngi dégg ay crime ñaata nit ñoo fi dee fan yi ci ay rey lu jugee ci làmb kon bu ay promoteur jëlee seen alal def ko ci làmb jaadoon woon na tey balaa ñu jël benn décision ñu woowal leen waxtaan parce que tey boo xoolee kii ñu njëkk a dal si kawam mooy Amadia suñu frère ñu koy masawu boo xoolee ku mel ni tey ki nga xamante ni tey mooy Bamba Milano dal na ci kawam Gaston production mu ngi war a ñëw dimanche prochain sëñ Modou Niang war a ñëw samedi Badiane production war a ñëw yooyu yëpp nekk ay combat yoo xam ne promoteurs yi li leen war yëpp def nañ ko fay nañ sécurité fay nañ li nga xamante ni mooy mbër yi fay nañu CNG fay nañu lépp lu leen war frais d'organisation kon jaadu woon na balaa ministre bi jël benn dogal mu woon ak lu làmb woo le président CNG woo ministre des sports bi nga xam ne ci làmb ci moom la ci tutelam la ne ñu waxtaan ba trouver benn terrain d'entente même bu dee dañuy sauver journée yi des après koor gi ci biir koor gi ñu jël décision yi ñu jël làmb nag buñ ko bëggee defar il faut ñu yamale ñëpp bañ a xool promoteur bu ndaw ak promoteur bu mag règlement la buy dal na dal ci kaw ñëpp 16h15 fu mu jotee mu mbër mi dugg ñu disqualifié la yëkkati sa loxo morom mu jeex buñ ko commencé def léegi làmb réglé wu mais bu ñu bëggee di beral ñi loxo di jàppale ñii di bàyyi ñi làmb du jóg ci ay problème loolu daal man laa ci am vraiment lu may wax di waxaat nañu gën a bàyyiwaat xel làmb sécurité bi nañ ko gën a yokk amateurs yi nag gis nañ ne làmb yi xew yëpp ñëw nañ ci jàmm ñibbi si jàmm amuñu benn problème kon promoteurs yi leen war ci sécurité arène bi ñu koy def mais di waxaat encore une fois ministre de l'intérieur ñu gën a jëlaat seen ay matuwaay ci dëkk bi parce que dëkk bi moment bi may wax ak yow nii doy na waar nit ñi nekkatuñ ci sécurité vraiment doy na waar quoi ñu ngi ñaan nag yàlla suñu borom dolli jàmm ñëpp. acca jërëjëf mu ngi noonu noonu la woon ñu ñëw ci ngénteel Elimane Diop fekk fi ki nga xam ne mooy président Burundi acca dañuy xool rek ñu waxtaane làmb ndax nee naa leen làmb mooy suñu cosaan làmb mooy suñu aada tey da ngay gis nawetaan day am agression nawetaan day am rey ca kenn du nañu arrêté mais làmb mooy li nga xam ne amul bàjjan amul ndey amul bàjjan tey ku ñëw rek ne làmb da ngay dégg plateau yi sax ñu naa dañ ko war a arrêté bu mu fi amateeti mais acca ñooñu noonu lu leen boole ci laay wi dama lay wax ne la ñooñu di wër di wax ci plateau yi naan nañ arrêté làmb ñoom nañ xool ñoom lan lañ defar réew mi làmb moo créé tey ay Modou Lo créé Balla Gaye créé Siteu créé Eumeu Sène créé Ama Baldé créé ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci biir làmb di ci def ay lu am solo gis nga làmb dafa créé ay noble tey làmb li mu créé ci emploi yaakaar naa ñooñu di wax suñ ko créé woon ci emploi réew mi jëm kanam nañu bàyyi li ñuy wax parce que tey loolu ñuy wax teguñu ko fenn làmb ay nit ñoo ci nekk di ay bonne volonté di yor seen famille ñaata société lañ fi créé ñaata entreprise la fi ay chef d'entreprise créé ku ci mel ni Aziz Ndiaye ku ci mel ni Kandji production te ci ay produits làmb lañ kon nañu xool li ñuy wax nañu bàyyi bu dara xewee rek ñu génn bëgg gis leen ma ku ne di tararari toog ci plateau yi naan nañ tëj làmb ñoom bu ñu tëjee làmb ñoom lan lañ fi mën a indi lu gën làmb ñaata nit ñooy tedd ci làmb ñuy waxaat encore une fois tey ñu ngi daje fii ci ngéntali Elimane suñu frère xewle ñu koy ñaanal suñu doom ji ñu tudd yàlla nañu dem ba di ko ñaanal borom kër ñun ñëpp ñu fekkee ñu ngi ñaan tur bi ñu jël jox ko yaayam yàlla na ko jik yàlla nañ dem ba suñu yaay ji moom it mu fekkee njëriñu Elimane parce que Elimane tey dafa nekk benn membre amateur boo xam ni kenn yabu ko ci làmb fu biyee gën a cher lay jënd muy nit ku baax di nit kuy def lu baax daral bi mu nekk li may wax nii wóor na suñu grand Arona bii
moo ñu yar ci Pikine lépp lu baax Elimane mu ngi ko fay def képp kuy amateur boo ñëwee daral Elimane na jël yàpp lakkal la jël yàpp jox la nga dem xamu ci xaj amu ci seen muy nit ku baax kon moo ñu dajale fii amateur yëpp a ngi nii ñu dajale nag xaaj bu bari jox ma ko pour ma indi ko may remercier waat aussi amateurs yi parce que tey li ñu def lii mooy lamb day boole mais du tàggale Elimane Ama Baldé la faral Sélé Ama Baldé la faral Mamadou Dieng l'an 2000 la faral Faye bu benn baraak mi armée bu benn baraak la faral faram chroniqueur la Modou Faye Ada Fass la faral Ama Baldé la Papa Ndiaye faral Abdou Salam Bébé Diène ku nekk ak sa mbër mais fi mu ne bu xew amee doo xàmmee ki faral kii ak ki faral kii lii wane na ni tey lamb ñun ñëpp benn lañ ñii ñu dajee tey ci ngénte yi noonu la ñuy dajee ci dëkk yi kon lii nga xamante ne association bi ñu ngi koy defante muy social bi may waxaat encore une fois na ci ñëpp gën a jëmbat ful parce que lii rek mooy àdduna lamb ji mbër yi ñuy jàppale di leen taxaw doo mu ko xewle ba gis leen fa kon ñun suñu biir li ñuy defante mooy àdduna parce que ñooy daje ci dëj yi ñooy daje ci ngénte yi ñuy ñaan yi suñu doom ji yàlla suñu borom defal ko jàmm may ko fan bu gudd ak wér Elimane aussi doom ji yàlla na ko jik yàlla na fi ay buntam jaaree ibbeeku yàlla def ko milliardaire mu mën di tibbee loxo gauche ak droite parce que lépp lu mu am rek mu ngi koy delluwaat ci doomu aadama yi seede yi mu am fii jafe na nga ñëw fekk tudd nga fekk fa lu mel nii kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom boole ñu gën ñoo dëgëral suñu ànd bi yàlla bu seytaane am yoon yàlla nañu dem bay ànd dem di siyaare yonent bi yàlla defal ñu jàmm ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. acca jërëjëf merci beaucoup bu baaxee rek ñu dem. Fadam coupé. rouge bi ngay bës rouge.